jargoñ bu dee tabax këram ñëpp yëg ko la ko yëgal boppam yëpp ñaan la nag warkal jàpp yéen yëpp sit naal la warkal waaw rek ci seen biir yëpp def ko ay buum waaw sonn ca architecte yi ñëw tural jàng plan pour a joxe sa xalaat ba ñu defar ko ba mu sotti ñu ne nag tabarkal la château baa ngi waaye château booba jargoñ naw ndax pexem ba kontaan di reetaan ñu ko koy romb dal di ni lënd la yonkal ma waaw nga defee baaraam bi tuutee koy lonk rek mu jeex takk jargoñ nekk sa sox wuti suñu lakk bi yàlla nee na seen pexe yëpp noonu la mel ci man waaw bu ngeen ràbbee ba defe ni sotti na suba laay xëy rek ñu lënd ngi yonkal ma إنهم يكيدون كيدا حقيرا وأكيد كيدا عظيما yàlla ne li seen pexe rëy dara pexe lu tuuti la li sama pexe néew li ma ca def taal mën na leen alagat adduna ba taw waaw innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kaydan waaw famahhilil kaafiriin waaw loolu la waxoon yonent bi waaw yonent bi daf ko topp mu jàpp te yonent bi sell lool koy sellal dañ koy fexeel waaw dañ koy fexeel mu génn dina dañ koy fexeel feneen moom loolu day na ko coono waaye dana fekk na yàlla mu ngi ci ay signaturam mu defalal nañ ma lool mu ni ko maa ngi ñëw waaw maa ngi ñëw ji balaa ñëw dana fekk ñu ko doon fitnaan mat na téeméeri at ñoom ñëpp fiir nañ leen ba ñu mujj nekk ay maanaam nasira waaw jeex na maa ngi ñëwoon rek mun nga jeexal na àdduna waaw famahhilil kaafiriin amhilhum waaw ba tax na di jiital pexem yàlla ci sa pexe moo gën waaw moo gën ba tax na kon nag tabarkalla mag ñi seen may yal na nit yàlla may waaw